dëgg la. yokkal micro bi yow yokkal micro bi. baaxoon na xale sama micro fii laa koy wàccee teg naan bu wéree. waaw nee na wér na. ama léegi ku wér nag laay bëri moom moo bëri ku wéru. waaw noonu la demee. xam nga. waaw. tey dama jënd waa Parcelles lépp tout sama buntu kër. man ay ma lu dul waa Parcelles. dëgg la. Parcelles laa juddoo te laa yaroo. dëgg la lépp moom Parcelles la ñuy wax. te ñun drapeau PA la ñu représenté. gis naa waa Grand Yoff sama mbokk jaaree ba foofu xam nga waa Oudou gaa yëpp su ma leen jur aussi tamit ñu ngi sama grand frère moom it ñu koy mooy Yaram Gueye. macha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm. aussi ñu ngi gërëm sax sama doomu ndey ñu koy nuyu baax di ko ziar di ñaanal aussi tamit promoteur bi taw bi ñu baax macha allah ñu ñaanal jàmm baax a baax. di nuyu moom ay jour xam nga Modou. bu teg ci kaw plateau bi ne Franc la soxla dañ ma ko jox Ama Baldé Franc la soxla woon Franc ngi nii loo laaj ci moom loo koy wax ci bis bi non du loolu dama mu ko lu wax dama man nekk mo fi di ba Franc wala di ko wax lu ko nekk dafa nekk s'il vous plaît ñu déglu rek s'il vous plaît aja dafa nekk lamb boo xam ne bu neex la ma la waxoon rek su ma bëree woon moom tey waaw damay bëree moom suba mu nekk champion kon lu ma la loolu tax ma bëree moom champion laay bëree comprendre di ñaan yàlla lu tax ma jël ko sama gëm-gëm boo tax ma jël ko ba bëgg ko yàlla suñu borom mottali ko. champion bi. loolu weesu la xam nga lu ñuy wax lu weesu la parce que ba combat bi taxee ba léegi waxuñu ay waxu malade ay waxuñu dara. loolu weesu la comprendre dañuy nekk si leen dañuy nekk si war a nekk rek di ñaan yàlla bu moom am ndam yàlla suñu borom def. Fadam waaw. waaw joxal jëlal micro bi muy diggante Ama Baldé ak Franc waaw Modou Mbaye yaakaar naa ne lamb dina am na Sénégal dëgg la waaye c'est la première fois ma gis ay adversaire yu yoo xam ne mosu ñoo moytu wante dëgg la waaye dama dégg Franc dama dégg Franc mu divité ci benn kàddu waaw mooy su ma jàngatee li Franc di wax mooy moom dafa gëm ni amul Ama Baldé amul lu ko mën a daan. Ama Franc loolu nga wax. Fadam. waaw. fekk nga ma Parcelles. lan nga ma waxoon. nga ne ma soo diggante ak moom. waaw. mooy la bu ñu bëree. bu combat bi dafay. bu taxawee. sogal ma daan ko. Ama Baldé nii nga ne bu taxawee. kii bu taxawee Modou Mbaye daan sogal ma daan ko. loolu foo ko teg. su ma ko teg li ma liggéey laa gëm. ak li ne si man ak suma dëkk. bu taxawee mooy lan Franc. Modou Mbaye. Franc lu la dem ba gën a xam. waaw gën kaa xam sa bopp. loo xam Demba yow gën laa xam boppam. Modou Mbaye. Franc waxuma pour négocier benn adversaire. déedéet li nga wax dama koy jël rek dem sama yoon. Ama Baldé mbër ni ma wuy ma. waaw wax nag dina ñëw pour ñu comprendre ko. waaw bu la seetee. ñoom ngeen gis seen bopp. mais Modou Mbaye balaa nga dem ci Ama Baldé dama dégg Franc mu ne bu Ama Baldé taxawee mu dar ko ci 30 secondes ndax Franc xam na capacité yi nekk ci Ama Baldé. Fadam. waaw moom dañ koy remercier quoi. ndax la instant bi foofu la toll ndax ci modestem ak grandeur am esprit champion bu mu yor parce que ñëpp moo fi ceeb. waaw di ma dëkkal fu nekk
mais moom taxaw na dëggal bi moom ne jox leen ma ko. comme man aw ma lu kii lu ma koy wax lu garaaw. mais bu taxawee 30 secondes moo duma ko daan. Franc Ama Baldé bi ni mu mel Ama Baldé agressivité Ama Baldé bu agressivité bi muy dawee dan ci kaw adversaire am kii nga ni ci 30 secondes da nga koy daan. waaw baax na ba la séen incha allah yàlla na yàlla defal jàmm defal ko ñëpp ñëw sa daan ko. ban Ama Baldé ngay xaar. bu wér laa bëgg ak lan bu wér bu indi lépp ñëpp indi ko. Franc Ama bi mujjee bu nga xaj Gris Bordeaux seetaan nga lool. ma ne bu kenn def daa wax bu jour ba na ko ñëpp indi na ko ñëpp ëmb. Ama Baldé. bële 16 bu may xëy yàlla. barki Serigne Saliou Mbacke laa la wax kii damay am si kawam ndam barki Serigne Saliou Mbacke. Ama Baldé ngay doon ci fan la. waaw ci sa carrière yëpp ci sa carrière Ama Baldé yëpp c'est la première fois ñu dégg sa moromu mbër bu taxaw ne bu Ama Baldé dëggale boobu ma daan ko ci 30 secondes bi nga yëgee loolu Franc wax ko boobu ba léegi nan la loolu mel ci Ama Baldé. non jarul mu koy yëgal na doon loo xam ne dëgg la si moom da doon dëgg si moom rek da nga jàpp ne Franc du ko dëgg non non déggu ma ne dëgg la si moom na ko dégg mu doon dëgg la moom léegi yéen ñaar ay Franc doon ko directement comprendre ñaata combat laa def 14 non bi mooy sama 14e combat waaw bi mooy sa 14e combat 13 combat nga def 14e victoire incha allah ba ma fi dalee bëre ba léegi waaw su ma bëgg moo may nga déglu ma bu baax waaw gars yi s'il vous plaît jàpp leen si ngeen déglu s'il vous plaît jàpp leen si rek déglu leen ko yàlla mooy may mooy xañe mais non négocier sa kaw rek Ama Baldé Franc mbër yi nga daan est-ce que xam nga ne duñu valeur Ama Baldé. waaw mais moom tam ñu mu bëreel duñu man ci ba muy neex ba mu ci nekk dëgg s'il vous plaît déglu jàpp leen si ba mu ci nekk dëgg bu ma taxoon bu fekkoon man la boobu kenn waxatu ko boole naa ko ci limbi bu yàgg mais ñi la ko yàlla bëggee yàlla nañu yàlla dafa jàpp ba la séese mais ku la dégg toujours ngay wax dafa mel ni da nga jàpp ne yow sa adversaire da nga ko ëpp doole parce que à chaque fois bu ñu gisee rek. waaw xam nga man li ma liggéey laa xam ak li ne ci man moom laa xam moom laa gëm te bu arbitre sifflé bu ma ko doxee ci kaw mu xooli fa fu mu tëdd. boo doxee ci kaw mu xooli feneen fu mu tëdd. mu 30 secondes laa la wax mu xooli fu mu tëdd. ci li ngay wax ci xeex nga ko teg wala ci bëre. Modou Mbaye teg naa ko ci aspect yëpp te bu arbitre sifflé laa koy wane. man moom am na lu ma jaaxal de. lu la jaaxal Fadam. Franc mi dama ko jëloon mu ne ma amul benn mbër mi yeewoo Pikine mu ko mën a daan. loolu Ama Baldé bi nga déggee Franc bi taxaw ne amul benn góor bi takk ngemb ku yeewoo Pikine ko mën a daan loolu Ama Baldé en tant que leader bi Pikine loolu moo ko jàngatee. dégg nga lu ma la wax man digg géew laa amoon jëf rek laa amoon dégg nga maanaam Franc aw ma lu ma koy bennal maa moom ñuy wax dama ne la jàmbaar la dégg nga man su ma neexoon laa la indi ay géwal ay xalamkat ñu xalamal ma. su ma neexoon wax waaye jaru ko champion laa jàmbaar laa jarul may wax man maay kan bu la séeréer bu neexee yàlla ngeen xam ne kan mooy Amadou Baldé. loo bëgg a wane ba tax nangu woo wax nangu woo lan la. non non dara du nekkul dafa nekkul. dafa am loo denc. non denc ma dara denc barki Serigne Saliou Mbacke denc ma dara Franc denc ma ko dara xam nga Franc lan moo tax mënu ma ko dencal bara. wallaahi barki Serigne Saliou Mbacke xam naa ne moom mooy wane sama jëlloo rek. ku ma doon. waaw Franc moo koy wane. moo tax mënu ma ko jàppal dara ma koy ñaanal yàlla ko suñu borom defal jàmm rek. Franc mu dëngali Ama. bu ñëwee day daam rek Modou Mbaye dafa am lu ma jàpp. mu ne xarañteem mën a bëreel. waaw yow yaa koy wane. non ku ma doon. ki nga doon. waaw mu ne yow yaa koy wane. kan la doon ci làmb. waxtaan leen. laaj naa ko. Ama wuy làmb. koo doon ci làmb. non man la benn mbër rek bu simple Amadou Baldé. waaw ba la si ba nga ñëw. jeex na mais Modou Mbaye am na lu ma jaaxal tey. lu ma jaaxal fa doon tey. Ama Baldé ñu ne Franc mi préparé wu na ba pare ñëw taxaw suuf ay tànkam arbitre sifflé Franc dox na ci ko Ama Baldé ak Ama Baldé ni mu doon rêvé ci làmb gëdd mbër fekk ko fa loolu ban Ama Baldé la war a gis bu baaxul Pikine. Faram bala seen luy xew.
ba la sées ak jàmm ak salaam. loo indi. góor laa góor. waaw. ba la sées ak jàmm ak salaam. Ama Baldé le 16 lan ngay teg ci loxo waa Pikine. dégg nga le 16 lan la Ama Baldé dencal Pikine. yow dégg nga ma ne man sama koom man dama ne la yaakaaruma dara dégg nga ma ne sama koom am Modou Lo dama ne la pare wu ma Modou Lo. man ngay bëreel man ngay bëreel. non damay expliqué. waxal ci man. oui ma non damay expliqué. waaw bu fekkee bëgguma expliqué gannaaw. ñëwal ak Modou Lo. non kii nekkul ak moom. ah ñëw maa yow wallaahi dama ne la. yaa taxaw dëkk ba pare ne bu ma yow. non waxuma la maa yow dama ne la bu fekkoon wax ak dépassé laa la franc ma yow xam la moo tax ma jël la. barki maam Serap Fall dara taxul ma jël ay wax ay. waaw léegi lan moo tax dafa ne la yaa ma mun franc. jarul ñuy communiquer bu bëri. barki Serigne Saliou Mbacké laa la waatal. ama lan la loolu bàyyi. laa ilaha illallah. sama papa rek laa gëm ak sama bàmmeelu papa laa la waatal. laa ilaha illallah bàmmeelu papa laa la waatal. lu ma lay wax bu fekkee dellu naa si ginnaaw yàlla boo dee lu ma yor si yow yëpp. billaahi wallaahi wala fara man ak fara bu ñu defee 30 minutes. barki ak sama bàmmeelu 30 minutes moo de 30 minutes amul ci laa 30 secondes laa la. su ma ko defee moom laa sama bàmmeelu papa laa la. sama bàmmeelu papa laa waatal. sama bàmmeelu papa la ko illallah. Baye. Ama Baldé barki Serigne Touba maa ngi maa ngi